يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر خيره. waa Touba Mbacké Diourbel ak fu mu ti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou communication. Alhamdou communication ñu ngi fi ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra. ñun waa Alhamdou sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou communication. ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdou mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek. am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth blindé câble ak carte mémoire baffle speaker airpod maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen. waaw ndax am na livraison à domicile. waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. wajalilaayi maskani tubabat misrasmi abijaayi xayri manabat. bu bëgg yàlla musal la ci gumba ak looy jëfandikoo nee nañu boo bëgg yàlla musal la ci gumba gannaaw boo jullee suba wax ñaan gi ñetti yoon te mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim noonu la toll nga sax ci gannaaw boo jullee suba rek wax ko yetti yoon yàlla daal lay musal ci ngumba ak ngaana ak siti ak paralysie. ñaan googu nee na Alxasaali andi na ko wax ne yonent bi moo ko jàngaloon ku ñu wax Xabisa. ñaan googu nag mat naa fonk lool ndax li ñuy wax paralysie daa bari léegi ngumba it bari lool. Usmaan ibn Affaan Abdurahmaan ibn Awf Az-Zubayr ibn al-Awwaam Muaaz ibn Jabal Zayd ibn Thaabit Ubay ibn Ka'b Tamim ad-Daariyu al-Masiihu an-Nabiyyu. lii itam day lu yomba yomb la te kenn ku ne war naa fexe ba def ko ndax tur yi mu tudd la wax ne ku ko bind ci ndab lu set wecc raxase ko ndox mu laab daldi koy sëlëme sa kanam ak say bët doo gumba mukk mukk. loolu nag kon mat naa def ndax ni ñu ko waxee woon léegi sunu jamono ji daa mel ne tawati bët ba àgg ci gumba dafa bari lool lool. lii itam de taxu ko jafe te itam baax na lool. mu ne boo dee xool al ahkaamu nabawiya dañ fa nekk li ne yonent bi nee na koo xam ne booy lewiku da ngay njëkke sa baaraamu dëy teg ca sa baaraamu diggutu teg ca sa baaraamu sangaleeñ door caa teg nag baaraamu sànnikaay mujje bi ñuy wax ndombur. ndombur mooy baaraam bi sës ci baaraamu sangaleeñ kuy lewi ko te tegalee ko noonu doo wànneen mukk mukk. loolu nag kon moom it lu jàppandi la lu mat di def la. ba tey mi ngi toll rek ci lu ñuy faje ay bët ak luy tax bët yi leer. mu ne net leen nañ ci wali wu siiwa siiw ca réew yi Inde mu ne boo indee sa ñaari baaraam yi day ba ñu jegee nga jàng fa kashafna xanka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadidun juróom-ñaari yoon te yoon wu ne nga julli ci yonante bi bala ngaa tàmbali weneen
su juróom-yaari yoon yi matee nga tifli ko ci weyi say baaraami dëy xam nga andi woon nga ñaari baaraami dëy yi ba ñu jegee kon seeni we itam jegee na léegi nag boo jàngee li juróom-ñaari yoon da nga koy tifli ci weyi ñaari baaraami dëy yi ba noppi nag dal jël sawe yooyu raay ko ci sa ñaari bët wali woowu nee na ku def loolu yàlla may la bët yu leer te lu ca nekkoon ci wér bi yàlla dindi ko. daa am kenn ci saxaaba yi ku jàmbatu yonent bi ay bëtam mu ne ko demal xool alquran ndax man ci saa bopp man yonent bi dama jàmbatoon yàlla saa boroom sama ñaari bët ñi mu ne ma xoolal ab kaamil mel ni loolaa koy faj. nee nañu boo bëgg yàlla musal la ci ngumba da nga fexe ba subaa ngoon gu ne nga jàng laayay allahu nuuru samaawaati wal ard ba ci wallaahu bi kulli shay'in alim juróom yoon nag nga koy jàng subaa ngoon bu dee suba juróom yoon bu dee ngoon juróom yoon ku ko def sax da nga gis ne sab gis day yokku